baax waaw maa ngi ñu ngi lay màggal wér-wér alhamdulilah nekk tey nag waaw sant lépp taw fi naka jàmm naka door waaj waaw gis nga maa ngi doog a wàcc nag gis nga moo tax xëy xam nga rek benn instant waaw teel a xëy guddee wàcc dëgg la mais sa waay mii moom waaw xam naa ni ku la bëgg la bu ma ko faytoon di ko bàyyi donc ni la koy jàppoo rek moom Baye Fall dëgg la ni la koy jàppoo neex na ma trop sama waale nag waaw mais naka café gi sant yàlla bu mu fi rek kay pare na waaw pare na waaw waaw jaay ma est-ce que jaay ma est-ce que mais lépp jàmm la jàmm sant baax kay alhamdulilah ndax yi tey waay nice anga taw baax ça va ñu ngi lay màggal wér mais màggal gi daa mel ni gars yi nga koy wàcce waaw màggal gi ñu ko waaj baax na ñu ngi koy waaju baax a baax man nag xamul ma jaax màggal gi moom 18 safar yi gars yi doon def noonu waaw safar yeeg yooyu waaw mais café gi neex na yii ak café gi neex la Baye Fall café gi neex la xam na leen def xam nga sànq waaw dama nekk atelier gars yi di discuter quoi ci benn affaire bi mel nan mooy affaire màggal gi waaw la parce que daal maa ngi dégg ñu naan xaw ma ministre la xaw ma waaw mooy expliqué di wax naan màggal gi waaw dañ koy fomm kenn du ko fomm affaire yooyu noonu fo mi lan fomm la gars yi wax te man li ma ci gën a jaaxal mooy bi ma waaw duggee ci réseaux sociaux yi waaw ñoom YouTube ak WhatsApp ak yooyu waaw maanaam dama ni waa ji xam naa ni gars yi moom buñ ko jekkoo dañ koy rey buñ ko waaye gars yi saaga sax def nañ ko waaye dóor nañ ko daal waaye xaw nañ ko dégg gars yi kay nee nañ buñ ko gisee dañ koy rey moom waaw léegi nag te am gars yi fitnaan nañ koog noonu yow nag yow yaa des dama koy ni ko gars yi fitnaale laa lay fitnaale yow waaw yow ñu naan pomme màggal gi màggal gan pomme mo yàlla tere màggal gi ñu dofi ñuy pomme ñuy màggali ñu naan day pomme màggal xalaatuñ ko waaye yow